asalaamaaleykum Bougar Diouf dama jàpp ne da ngay test sa gàllaaj da ngaa dof wala da ngaa réew bu mu ci mën a nekk mooy da ngaa dof nañ la yóbbu dalal xel bu dee da nga réew nañ la yar loolu mooy dëgg. fii ay sénégalais lañu soxna si yàllaa ko bind faat ay moromam ñoo xam ne juddu nañ dellu maanaam laata ñuy julli maanaam ñu ne dellu nañ am na ñoo xam ne juddu nañ andiwuñ bakkan ñii fawandoog moom faatu lu yàgg ñii faatu dem na te ñun ñii dañ koy fekki li ñu baaxoo muy ñëpp ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yow nga ñëw mel ni charlatan nga ne waaw quand on est une femme en politique on devient un cible kan fii politique li fi xew mooy bu ñu defantee ci politique ca lañ koy régler bu jeexee jeex na est-ce que da ngaa dégg waa Pastef ginnaaw bi ñu topp kii di ko siñ fan nga wala di ko wax ne ba mu jeexee la jeex ñun yëg nañu tawatam bu yàgg di ko ñaanal suñu borom. lii nag dama wax ne procureur na àddu ci dof yu mel nii bu dee dañoo war a dem dalal xel ñu dem dalal xel parce que cohésion nationale bi nga xamee ne moo am ci Sénégal dafa mel ni dafa ñu am intérêt pour réew mi tasaaroo ñooñu nag waruñu tasaare réew mi dañoo war a taxaw pour ñu képp ko même bu kasa yu doon fees bañ leen di rokkas dañ leen fa war a rokkas ña war a dem dalal xel ñu dalal leen yóbbu leen dalal xel. xam naa loolu bëgguma ci attardé wu waaye damay ñëw rek ci bataaxal bi nga coow li ma dégg ñu ne moom la Maimouna Ndour Faye wax ñu déglu Mounass te ñëwaat ci li nga xam ne moom la wax ci affaire média yi ak journalistes yi nga xamee ne. étouffé économiquement on a des moyens. pour voilà survivre dañuy man Ousmane Sonko yow ki la ne ñun mën nañ la ragal. da lay wax ki la gëm loo gis nga ñun boo ñu étouffé économiquement on a des moyens pour survivre dañuy man chaise bi kenn mënu ma fay tere toog. pendant 5 ans li ma xalaat dinaa ko wax li nga wax lu waxu dinaa ko wax li nga def lu deful dinaa ko wax waaye tamit li ngeen def lu baax dinaa ko wax. mais li ma doon wax. c'est-à-dire ki la wax ne dañ la ragal wala yow mun na tax ñu ragal la kooku dalaa nax les propos yi nga tënee ci ñun nag man de baal naa la ndax man dama respecté kilifa. départu gaynde dama la traité de délinquant. dama respecté kilifa. mais nag moytul di tenir des propos offensants en ce qui nous concerne parce que gars yi nañ la tontu Bougane tontu na la. mais li nga jot yeneen tontu. li ma doon wax ki la wax ne dañ laa ragal dalay nax. on sera là, on parlera. Et rien ne nous empêchera de parler. Dóoral impôt, bu ñu jox publicité, xeex ñu defal lu la neex. Ñun nous sommes des sphinx. On renaît toujours de nos cendres. Essaye de gagner du temps. Il faut que dem Touba boole gouvernement bi. Il faut ñu dem ñun CDEPS dinañu dem Touba ñu bi may commencé cette TV ñëw naa sëñ Mountakha ñaanal dinañu dem Touba rek boole sëñ Mountakha wax ko toroxtaange bi ñuy dund ñun wàllu média yi. sonal nañu fu ñu taxaw télé yokk na frais de diffusion yi da ko bëgg a yóbbu 3 millions de manière unilatérale ça on va s'attaquer à ça. Ça va venir mais sonn nañu sëñ bi ñun ci citoyen yi ci réew mi lañ bokk dañ bëgg nga transmettre suñu message ci réew mi la. bon li nga xam ne moo am yaakaar naa bu ñu jëlee yeneen dëkk yi ci sous-région bi équivalence su TDS bi ñu am ñoom ñi ci gën a néewle lu ñuy fay ñu ngi ci 6 millions yaakaar naa kon 3 millions yi jaadu na man nag dama jàpp ne état war na taxaw média yi jaar yoon. waaye nag bu ñu ñëwee ci li sooke coow li muy Futurs Médias Youssou Ndour dafa woy wenn woy dinaa indi ñaari woyam yi ko concerne moom Youssou Ndour Waly Mbergane dane lii di fitna kenn tegu la ko lu dul sa bopp teg ca ne boo defee li la war am li la war soo defut li la war danga naan yuus ni yàcc ni yasar ñu ñëwaat ci beneen way bu mu way jaay doole baaxul ak ci lu mu mën a doon tey mën nga baaxle ëllëg nga daal di yàqule bul nawloo sa doole ba tax nga gaaw a laale ku yegg si nanga ko faale te del faral di baale doole du wëy bul naagu ci sa am
ndax àdduna mën na laa njuuy am ak man dëkkul fenn. jaay doole yegg na ci ne fas wa dafa naagu ni mbaam ma maa la gën a gaaw booy daw da ngay yéex te man damay gaaw fas wa di njëkkante ba faf dugg ca teen ba. Youssou Ndour man de dama suivre sa benn sortie bi Aïssatou Diop Fall njëkk a defar yaakaar naa 2e numéro ou 3e yii benn la ci sortie boobu maa ngi doon gone gu ndaw même Aïssatou boobu xale la mi ngi def ay loksam nga ciy wax ne li nga seex ak Sidi Lamine di wane ne sa doom yi ci ëpp moo leen tudd ngeen seex waaye yu bi ngay teg média de jaay doole baaxul jooju dangaa jaay Sidi doole ba ñëpp yëg ne jaay nga ko doole te jamono boobu alternative bi nga am ñi sax wala seen yi am ko booba Sidi Lamine amu ko muy YouTube day fay. nañ leen àndandoo wàññi suñuy waaraam banque jaay doole jël Mamoudou Ibra Kane Alassane Samba Diop El Hadj Assane Gueye Mohamed Thiam l'homme de 22 heures Antoine Diouf Pape Ngagne Ndiaye Lamine Samba DJ Sidaat DJ Boubs Mati ñaatam ba suma juumut Thiamas kër gaa ngay jeex di ku ma bàyyi am na keneen ku ma bàyyi de ñu ne déetawaay nga singileeti as El Hadj Ndiaye Keps Pape Cheikh Diallo Moustapha Diop 35 zinc ak beneen technicien ba tur ba laay fàtte waaye yemoo ci loolu sax ñu di leen di giiñ sàccum Sénégal sàcc signalu nit sax mën nañ ko wax ndax da nga caa am yitte waaye teg ca di brouiller signalam loolu jaay doole la te baaxul. bu fekkoon ne Macky Sall nekk fi tey El Hadj Ndiaye moog yow fa ngeen jëm nangam ak nag kon lii mooy li tubaab naan nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. li ma leen wax sànq rek lii di fitna kenn tegulu ko lu dul sa bopp yaa ko wax soo amee sa rak mu nekk ci télé bi wala say rak am ci koo xam ne doo xam directeur programme la wala PCA adjoint ku ko kanamam soof mu yóbbu la frigo yow Youssou ngay fay ana DJ Sidiat ana Pape Cheikh Diallo ana Aïssatou Diop Fall ana Mass wala ñeneen ak ñeneen ñooñu nga leen di fay te moo ne Aïssatou nee na daa bëgg Youssou Ndour Aïssatou nga la bul Sidi Lamine Youssou Ndour yow it amal xel comme danga koo bëgg nee ko jéggal naa la salaire bi dëgg-dëgg yu mënatu ko su ma wax mënatu ko nag pas en tant que tel média bi moom masta man télé bi parce que jël télé dajale lu mat ñeenti télé pour yàqal ñeneen ñi te it nee na ñun naan mandé ci gën boo mandé demal tëri bul yàqal ñi naanagul yàqal ñi naanagul nag tax na nga jël mbooleem lu doon vedette lu mu la jariñ ñaata nit ñooy génne sisti wala ISEC wala yeneen kii école de formation yi xarañ lool di ay xale xanaa gisoo ñoom Farimar ñoom ay Vito Gay ñoom Ndayaabu solution ay Waly John xanaa gisoo leen ñooñu ay Babacar Kebe ay Ahmed Diallo xeet yooyu ñooñu pourtant dajale sa télé ñoo xam ne boo jëloon faleeru DJ Bourse bi lañ ko daan fay na fanweeri nit wala jege na fay bu lim doon gañe yëpp ci ay kii avantage am ak yooyu jege naa fay fanweeri nit Pape Cheikh Diallo la ëpp ñaar fukki nit Aïssatou Diop Fall lim ko ci fukki nit El Hadj Assane Gueye mën nga koo lim ci ñett nit ba ñeent
ay Babacar Fall ak ñeneen ak bon Babacar Fall sax ca kii mu njëkk ma la moom garaawul ak yeneen ak yeneen ak yeneen mais loolu mënatoo ko tey fii ñuy waxee ak yow ci publicité su fekkee ne nekkoo di nax sa bopp RT sax yaa ko ëpp publicité kon affaire yi boo ko yégee lu xew wala raakool ba daan jóge pare moo tëj man nag jàpp naa l'occasion se présente nga déclarer faillite tàggoog ñi nga bëgg a tàggool bu ko defee tegaat say mbir ci yoon pourquoi pas mais nag bul ko latoo nañ xam ne li nga yor moo diis tey jamono dafa weddi ni ngeen doon doxale tey yéen a ngi nii ay caméra robot moo am lu mat 6 caméra benn nit mën naa toog fële di ko commandé naan leen def leen ni def leen ni def leen alors que foofu ay preneur de son sax éclairage sax nit da ko daan yore tey nit soxlaatul nga yore yooyu yëpp. dama leen indil benn anecdote boo xam ne di temps de kii la woon jamonoy Kodak pellicule Kodak ak Fujifilm ñaari sociétés yooyu ñoo doon bomb mu am benn waay bu am benn prototype andil ko waa directeur Kodak di ko wan appareil numérique yi ngeen gis parce que def na ba jël prototype pour dem ci am d'affaire bi mu jàppale ko ki yoroon Kodak ne ko xanaa da ngaa dof man li may am ci visible appareil bi bu ñëwee visible dootul jaay nangam waa ji bàyyi ko fa ñu ne mu dem seeti Canon la xaw ma kenn ci mais Canon laa ko teg kooku gis prototype bi ni mu def investir ci te boo xoolee Kodak ci pellicule moom moo ci daan gën a bénéficier wu ci àdduna bi bu ngeen xoolee gilet yi reporters yi di sol les journalistes mu dëll yooyu yëpp parce que pour poste yu bari yooyu yëpp pour des pellicules moo taxoon man nag def naa photo da nga daan def nii rek daal di dugal ci kii bi gaawoon commencé rek mais bi mu bàyyee kooku dem ci Canon jàpp ci tey appareil numérique yi xew Kodak daanu na Fujifilm noonu tey ñi comprendre doon affaire bi moo xam ay Nikon ay Canon ak yooyu ñoom ñoo nekk fii dafa am loo xam ne c'est révolu réadapté wu leen